sëñ Matar ci man mii ci gën a tuuti nga xam ne ëmbaale na lépp ñun mënuñoo wax ci sëñ Omar waaye lu ci nit ñi wax rek am na duñ ca bàyyi. moom daa doonoon nit koo xam ne bi mu jógee ci dëkk bu ñuy wax Bayti Paaleen waaye nag mi ngi gane àdduna fii ci Gédé Bousso bi mu ganee àdduna dafa am yu ci xewoon booba dafa maral bu méttee métti baaw naan nañ def na ndune tawut sëriñ Mbàkke Bousso julli ci jàkk ji ci Gédé ci pénc mi bi ñu laata génn taw bi sóob ba déeg yépp fees am ko wax sëriñ Mbàkke Bousso ne ko soxna Awa Bousso dey am na gan ci fajar gi sëñ Mbàkke daal di kontaan lool daal ne gan goog yi dey saa bu ñëwee ginnaaw ñëw na rek indi taw bii ak fan yi yëpp ni mu maralee ba gàncax yi xaw a lot gan gi ñëw mu taw ba déegi fees gan gii dey bu màggee ëllëg dees na ko dégg ndax xéewal la ëndaale bis ba delsi sëriñ Mbàkke Bousso daal di koy tuddee ko rakkam bu ñuy wax sëriñ Omar Fañang Bousso ndax sëriñ Omar Fañang Bousso maam saa Bousso mi ko jur ak sëñ Bousso be waajuru maam Jaara ñoo bokk wenn wajur yàlla dogal mu jóge fa nag daal di dem dëkk bu ñuy wax Bayti Paaleen daal di fay jànge alxuraan daal di koy mokkal ci at yu néew ci fukki at ak ñett jëm ñeent ba suñu borom bi subhaanahu wa taala dogalee mu mokkal ko ci fukki at ak ñeent yàlla dogal mu daal di sóobu ci xam-xam laata muy sóobu ci xam-xam it am na bis ñu yónni ko ci sëriñ Assane Bousso sëriñ Assane Bousso moom yi ñi dégg histoire sax war nañ koo xam moo sëriñ Abdou Khadir Mbacke ibnu sëriñ Touba ñoo àndoon dem màkk yàlla dogal mu des màkk moom sëñ Assane keroog bi mu ñëwee ci sëñ Assane ba dëpp dafa rombaat sëriñ Mbàkke Bousso ci pénc mi mu toog wéeru ci wen gi yor aw fas boobu sëñ Omar aw fas la yor ba mu yoree aw fas sëñ Mbàkke Bousso daal di koy woo fi mu sóonu sëñ Omar yeew fas woo nele daal di wàcc ñëw sukk ci kanamam booba sëriñ Mbàkke Bousso du wax ci lu dul xam-xam ci xam-xam rek la lay laaj bu la ca mënta laaj mu daal di bàyyi waaye mbirum àdduna ñoru ko woon mu ne ko ndongali foo bàyyi ko mu ne ko Bayti Paaleen mu ne ko foo demoon fii mu ne ko dañ maa yónni woon ci sëriñ Assane Bousso mu ne ko kan mooy sa mu ne ko fu sa àlliwa toll mu ne ko alxuraan day amatuma ci yemuwaay sëñ Mbàkke Bousso ne ko waaw góor mu ne ko kuy sa wajur mu ne ko soxna Awa Bousso mi moom sëñ Omar Fañang sëñ Mbàkke Bousso daal ne cey suñ borom moo yéeme yow damaa la tudd fii tuddee la sama rakk ju baax ji sëriñ Omar Fañang Bousso ne ko bi nga gënee àdduna day dafa am yi ca feeñ ndax dafa maraloon ca jamono yooyu maral bu metti ba gàncax gi lot waaye fajar bi nga gënee àdduna day dafa taw ba déeg yépp fees keroog biñ ne maa soxna Awa Bousso am na gan day dama kontaan ba ñaar fukki dërëmi nguur du laa génne ne nañ ko yóbbu jox ko soxna Awa gannaaw ga ci la ñëwaatee moom sëñ Omar jàngaat xam-xam ci sëriñ Assane Bousso ndax booba fekk na mu mokkal alxuraan ba mu fi jàngee xam-xam ba jàng yenn xeeti téere yépp ci la demee dëkk bu ñuy wax Bayti Paaleen gële ca boori Sadio ba mu fa nekkee ab diir bañ dëgmal nawet mu jekki-jekki fas wam yoroon mu maye ko yoroon na lu toll ci ñetti bërigoy kemb mu maye ko dëkk ba ñëpp maase jàpp ne dafa wér di xel mu ne wér di xel de daal di woo wajuróom wu jigéen muy soxna Awa Bousso ne ko man day saa ndey dama bëgg a dem wuti yàlla daal laa bëgg a wuti moo tax ma maye fas wi ma yoroon maye gerte gi ma doon bëgg a ji ci nawet bi soxna Awa daal di teg ak kolam woo ko ci biir néeg bi ne ko Omar toogal ma dénk la yett dama bëgg lii ngay bëgg a def day lu metti la wuti yàlla day neexut te metti na lool am na ñu koy def sax des ci àll bi waaye dama bëggoon day ginnaaw gisatuñ sëriñ Fallu Mbàkke nga jaar ci sëñ Abdou Khadir tàgg ko keroog bi mu ñëwee tàggu sëriñ Abdou Khadir sëñ Abdou Khadir da ko na ah Omar day yaa ngi bëgg a sóobu ci lu metti
ndax yàlla mi ngay bëgg a wuti day danaa la ci wax ñetti mbir ndax yàlla day saa boo demee ba wuti ko ba am ko man nga ko wut ba am ko fa Gàmbi ñu fayee la ko fa Guinée Bissau nga tàkkee fa Guinée Bissau man nga ko wutit ba am ko bu ñu yàlla di fay ña la doon dundal ndax ba nga koy wut amoo loo lekk amoo loo jëfandikoo waaye am na ñu nekk ci sa wet di la dundal su boobaa bu leen yàlla fayee mën ngaa jeexal ne ko nag la ca gën a yéeme mooy muy ñetteel ba mën ngaa wut yàlla ba am ko yàlla fay la ko fay lu rafet waaye ci biir bàmmeel la koy fay mu daane ko loolu lépp de nangu naa ko lu cay suñu borom bi def rek nangu naa ko mu ne ko kon bisimilah tàllalal say loxo ma ñaanal la sëñ Abdou Khadir daal koy ñaanal daal na ko rafet nañ ci yow njort de ndax sa wajur soxna Bousso dey ba mu ganee àdduna ba fi mu yegsee nii ba fi mu génnee àdduna mësuñoo gis ci moom lenn lu muy xebet waaw lenn lu ñuy xebet rek mësuñ koo gis daal na ko tàllalal say loxo ma ñaanal la gannaaw bi nag la ko ñaanal mu daal di dem jaar biir Kaolack daal di dem Wàllaadex ba mu nekkee Wàllaadex ba yàgg mu jógewaat Wàllaadex daal di dëppaat daal di dem ci benn dëkk bu ñuy wax Tiwo fa la Omar mee dëkk mooy Omar Diba ñu jàpp ko fa ab surga keroog bañ ko jàppee surga day boole koog waa ju ñuy wax Sëriñ Njaay Ngiraan ne ko yéen ñaar day yéenay surga yi fi newet ñu ne waaw ñu yóbbu leen ba ca xàll ba daggal leen fa lu toll ci kilomètre ñu war ko ruuj ci ñaar fukki fan ak juróom wala weer yàlla dogal sëñ Omar ruuj wàllam ci ñaari fan keroog bi sëñ Omar ñëwee am ki indi añ mu ne ko boo yeggee neen njaata géy lay yeggal naa bi mu ko waxee njaata géy yi dafa daal di dar gémmiñam ne ko loolu mënta nekk kooku malaaka la wala jinne la wala lu mu doon waaye saalum yi seen soxna yi dañuy xaw a am xel tuuti xaw a am gis-gis mu ne ko nijaay takkal fas yu ñuy yëg dem seeti ko suñ demee nga xool ne yëree mi taq na ñaq na fenn wala pënd na bala neexee nga continuer jàpp ko surga nit rek la waaye saa bu ñu demee nag nga fekk ne li nga ko doon defloo def na ko te taqut ñaqut fëndut yëreem taqut dara bu yeboo nga yeewi ko te xam ne du nit kese keroog bi ñu ñëwee fekk ko ci àll bi mu taxaw wen yu mag yeeg dimbu yeeg séng yeeg sump yépp ànd daanu na lasim mu def ko ab sébbu ñuy tàkk mu boyal yépp ñuy tàkk mu yor kurusam jublu penku di tudd yàlla keroog bi njaatige li ñëwee li may wax leer na Omar mais baayam la dégg nga li mu wax bi njaatige li ñëwee dana ko ndongo li kan moo jëf-jëf ji mu ne ko ana Omar bun Xataab waaw mu ne ko ana Omar bun Xataab man mii maa ko jëf mu ne ko yow foo bàyyi ko mu ne ko Tuubaa de laa bàyyi ko sama wajur waa Mbusoobe la waaye maa ngi jógee bayti paaleen mu ne ko man de mënuma laa jàpp surga dama bëggoon ñu dellu ca kër ga sañu war na ko bisimilaay manu na de daal di yëg ca saret ba ñu ànd dem ca kër ga keroog bañ yëgsee ca kër ga njaati gëli da ko ne wàccal mu wàcc ñu defar añ ñu añ ba noppi mu ne ko jëf ji nga jëf de yi gëm naa ne am na lu la ko doon jëfle waaye du yow rek kon dama bëggoon nga ñaanal ma nawet barkeel te ma yeewi la nga dem mënuma laa jàpp surga sëñ Omar daal ne ko mu ne ko sax yow ñuy sa wajur mu ne ko Mbusoobe mu ne ko man ku takk ci Mbusoobe ak Mbàkke du ma la liggéey loo mu ne ko ñaanal ma kon nawet bi barkeel ñu daal dem sëñ Omar ne ko ñooñu ñuy wax saltige xam nga leena ñu ne waaw tañ naan bu neexee yàlla ak bu neexut yàlla ñu ne waaw mu ne jox leen ma pepp ma leeral leen tuuti ci nawet bi ba xam dina am wala du am ñu daal di jox sëñ Omar pepp mu def ko ci loxoom ñu jox ko satal ak ndox mu gas bu mu xóot mu sotti ci pepp mi sotti ci ndox daal di koy suul daal di jël ab musuwaar daal di ko cay muur nes tuuti pepp mi sax ba yenn musuwaar bi mu daal di ree daal di buddi ko daggate pepp mi gasaat ko suul daane di ngeen am pepp waaye du ngeen am gerte daal di ne Ahmadou Ndiaye Ngiraan yow day ñun lañ jàpp ndaw woon ñuy ay surga waaye nag damaa bëgg nga gunge ma juróom-ñaari jéego nga may gunge boo may gunge te bul romb juróom-ñaari jéego ndax suñ borom am na lu ñu boole Ndiaye Ngiraan nee na bi ma ko gungee juróom-ñaari jéego day daf na ko yemal fii daal di génne juróom-ñaar dërëm jox ko Ndiaye Ngiraan ne ko suñ borom dañoo boole kóllëre waaye yemal fii Ndiaye Ngiraan nee na ma jàpp ne sëñ Omar dafa jàll dem léegi ci ak taatu Dakar la dem
wàcce fa ay gaalam ak ay bagaasam di fa jaamu yàlla muy taw nga xam ne nee na saa buy taw day jël perméable yi fexe ba muur téere yi ba du tooy taw bépp taw ci kawam ba mu yeggal. la ilaha illallah la ilaha illallah ba loolu amee la ilaha illallah ba loolu amee mu ne ko Ahmadou Ndiaye yàlla dañoo boole ak kóllëre de maa ngi dem nañ sëñ Omar génn daal di dal ci ak taatu Dakar daal fay def daanaka genn wàllu at li may wax Omar mais xam na ko ndax baayam moo defoon loolu ba loolu amee mu def fa juróom-ñaari at ca Dakar goo mu def fa juróom-ñaari weer ca taatu Dakar googee yàlla dogal mu daal di jógaat ndax ni muy wutee yàlla rek mu daal di jógaat daal di surxalu daal di dugg biir Saalum bi mu duggee biir Saalum daal di génnaat dugg biir Kaolack waaye li ci gën a yéeme Njaay Ngiraan moom mu ne ko woon suñ borom dañoo boole kóllëre ba mu gëjee gis sëñ Omar ak fi mu koy gisaatee ñeent fukki at la ak juróom boobu sëñ Omar jaar na Kaolack ba sëñ Abdou Khadir samp ko fa ba mu liggéey fa ba sëñ bi joxaat ko ndigal mu del si Touba daal di sanc këram gi ci 1980 keroog bi mu sancee kër gi yàlla dogal Njaay Ngiraan boobu la gëj a xam ci sëñ Omar dara yàlla dogal Njaay Ngiraan moom it tuxu si Touba am lu muy lijjanti fii ci communauté rurale bi fekk sëñ Omar ñu wër ko fii ci taatu garab bi mu romb sëñ Omar ba yàgg mu arrière daal ne man day ka ma bokkaloon ab nawet ñu koy wax sëñ Omar Fall waaye nag daal ci xelam la koy wax de daal ne waaye loolu dafa yàgg de ñeent fukki at ak juróomi moom teg na rek sëñ Omar ne ko aha kay Njaay Ngiraan man la man mii la yow dafa am lu ñu suñ borom boole kaay te nee na ci xelam la ko doon nas rek di naan waaw kii sëñ Omar la wala du sëñ Omar rek mu ne ko aha kay Njaay Ngiraan man la de ñëwal mu ñëw toog mu ne ko Njaay Ngiraan suñ borom a ñu boole kóllëre xanaa xamoo ne am nga ñaari doom yu góor balaa am juróom benn weer danañ la yor nee na mu yéem ma lool ndax sama doom yi kenn ku ne fukki at ak juróom benn nga am kenn fukki at ak juróom ñaar nee na ma jooy fa jooy yu metti ma ñibbi teg ca ñetti fan seen nijaay yu nekk Italie woo ma ne ma diw ak diw de dañ leen a bëgg a jur ci suñuy këyit yóbbu leen Italie daal di koy def ci demin bu gaaw nee na matul sax ñetti weer ñu commencé di liggéey di ma yónnee nee na doom ju góor laa fi amaat tuddee ko sëñ Omar kon kóllëre ga ba tey ñëw waaye lu jiitu loolu nag ba mu dëppee ba duggaat biir Kaolack moo foofee mu newatoon ci Tiwa dañ ko faa jox ku ñu wax Omar Diba ak Njaga Diba Omar Diba mooy kii Njaga moo nelaw daaw jéeg waaye Njaga moomu rek sëñ Omar dafa leen a tërbiye koo xam ne maanaam tawat na tawat yoo xam ne daanaka ñetti at ba ñeenti at yaram wi di génne ay putt ak ay ndox di sotti ko te mas na foo ko fekk dañ koy muur ab morso yaram yépp di toj di xeet waaye mu muñ ko ngir jëmmi sëñ Omar ja ko tërbiye daal di fiy jógee it bisub ajjuma bi fi sëñ Omar jógee ngeen ñaanalaat ko altine moom it kon kooku sëñ Omar da koo tërbiye te li may wax Omar mii xam na ko Omar mii bi muy nekk Kaolack ndax kooku dana ko du ma liggéeyloo sëtub Musoobe daal koy jox Omar Diba mii daal koy joxaat Njaga Diba ñoom la njëkk a am indi leen Kaolack muy Omar mii moo tax sëñ Omar dafa wax ne li ma am bu ëllëgee bu ma kenn ne Omar maa ko tërbiya maa ko jox lim yor maa liggéeyal yàlla ba yàlla gërëm ma fay ma ko ci diggante Rajab ak Sahbaan ci 20 fan ak juróom-ñaar daal dina maa ngi santaat suñu borom subhaanahu wa taala mi ma yóbbu ba Màkkatal Mukarram mu ubbil ma siyaare ndax biñ ko nee Màkka mu ne jox leen seen yaay daal di muur fii ay nit ñëw nañ ne gis nañ sama sëñ Omar Màkka ñu wax ñu giñ na kañ gis moom xam nga waaye nag dafa jël téere yooyu da koo bind ci arab muy juróom-benni fooy bi mu nelawee lañ ko gis ma nga ci sëñ Lam mu ne sant naa suñ borom mi ma jox du xaw kansul kunoosi min kunoosil awliyaa yi di jógee ca moom di ma xamal direct te kenn du ci jaar nee na sant naa suñ borom bi ma ko defal daal ne waat santaat naa suñ borom nag mi ma jox li may jox ci diggante Rajab ak Sahbaan ci 20 fan ak juróom-ñaar daal ne nag santaat naa suñ borom it ma yóbbu ba Màkkatal Mukarram mu ubbil ma siyaar loolu mooy kiraamatul awliyaa yi Seydina Omar mosut di xutba ci Màkka ba yàgg ajjuma ba yàgg mu ne yaa saarixul jabal yaa sa lu ko waral yaa saarixu moytul montagne ak til la ngi wër te bu tasee yow dana la lekk bi mu noppee ñu ne ko yaa amirul mu'minina dañoo dégg lu bokk ci xutba bi
mu ne waaw bi may xutba dafa am ko bokk ci ñun te montagne mi mu yëg till gaa ngi koy wër pour bëgg koo lekk te diggante boobu mi ngi nekk 1600 kilomètres keroog bi mu agsee dafa wax ne man de yuuxu Seydina Omar ga moo ma dimbali ba ma wër montagne bi nekkoon till gi nekk kon loolu mooy kiraamatul awliya yi kiraamatul awliya yi mën nañoo noddee fii gee nga jóg ndànk dem di liggéey màkk ñëwaat ko ndax sëñ Omar daa doonoon nit koo xam ne yàlla rek moo ko ñoroon daf maa wax ne Basiiru ànd lu mu neex neex fu ca dëgg yam yamal foofu bul jàll fu ca dëgg yam yamal foofu lii moo ma ko wax de waaw sëñ Omar dafa doonoon nit koo xam ne lu mas a am rek Sëriñ Tuubaa la koy delloo nee na mosumaa am nag lu dul nagu màggal mosumaa am xar lu dul xarum tabaski loolu wax na ko ba tàyyi nee na képp ku ma bëgg rek te yàlla tax waxuma nga ne aslamtu nafsi bu ëllëgee àjjana bu ma fa amoon xottu gerte dinañ ko bokk te yéen lu ngeen gàtt gàtt xel xool ki nga xam ne tey alal junee koy dikkal mu war a mën a tabax ay sato defu ko dëkk ci néeg buy seen lu ñëw mu joxaat ko yàlla fukki nit ak ñaar lañ tànn ñuy ñaanal Njuga Kebe mu war a dem sayir fukki nit ak ñaar yooyu liñ doon def Kawlax lañ koy tëjee góor gu ñuy wax Ahmad Tidiane Seck dem na ba doon xalifa cene ba daf ñoo dégg Kawlax woo ñu ñëw ne sëñ Omar mooy seen baay ñu ne ko waaw mu ne am ngeen baay bu yéeme bi ñuy ñaanal Njuga Kebe kenn ku ne million la jox daa di waaj dem di ñaanali Njuga moom it di ñaanali Mbubutu ngir mu doon président boobu Mbubutu bu gañewut day jeexal comme Ablaye Wade 2000 bu gañewutoon day jeexal xam nga lu góor gi wax dana biñ ñaani ci fukki dëkk ak ñaar war koo tëjee Kaolack ñun liñ doon def sa bàyyi ñu ci mënoon fopp ba di ñu yóbbaale daa cay teg na wallaahi bi Njuga indee milliards yi dañoo tibb num ñu neexee daal di joxoñ na xoolee suñu état si coquillage yi waaye sa bàyyi da koo séexlu ab dërëm laalu ko ci lu dul million ba mu ko joxoon daf ñoo bàyyi lépp jóg dem waaw na kooku du nitu kese kon nit day am waaye loolu lépp nag mi ngi soqi koo ca ba mu jógee ne day wuti yàlla jaar ci sëñ Abdou Khadir mbir ma foofa la nekk waaw daf maa wax ne ma Basiiru yàlla dee su ko wut fépp fenn ngay toog way fa deng ba am ko fa am ko fépp waaw am na bis mu ne ma ñii nga gis ñuy ñaan muy am jeexi jaaxa nañ seetaat seen bopp Basiiru ku daj fépp te moytuwoo kenn saa boo ko sànnee te jamoo ko ca nanga ko sànnee la te mooy suñ borom bi subhaanahu wa taala daf ci daan leeral lu bëri nit da daan ñëw mu ñaanal ko ba noppi kooku yëkkati junni jox ko mu yëkkatiwaat ñetti junni teg ko ca joxaat ko ak ñaan nit tàggu na ko waaj war a dem Mali ba marchandise meeg yëpp ñu sarse ko mu ne ko bul dem te li may wax Mor Mbengue me xam na ñu ne ku dagg billet ba noppi te kooko sax nee na yàlla daf maa defal tawfeex ba ma demee ca chef de gare ba daan nangoo jëlaat billet bi ñu teg une semaine ñu tàgge meneen nóoru te ki ko tàggu woon nóoru la tudd ñu tàgge meneen nóoru mu fa waaw muy nóoru mbeng mii bàyyi ma ndumbe mu doog ne ko demal bi nga may tàggu suñ borom daf maa xamal nóoru mu faatu te joxuma sant wa te bëgguma nga faatoo àll waaye bi mu déggee ne nóoru moomu faatu na bàyyi ma ndumbeet xam nóoru mooma di ab xaritam ci la ko ne léegi mën ngaa waaj dem ndax bi nga may tàggu dañ maa tàggee am nóoru te joxuñ ma sant wa te bëgguma nga dem di doon moom sama benn xarit bu ñuy wax sëñ Cheikh Mbacke daf maa wax ne ma lii bu ko Sidi Diagne netti li wutoon fii sab saal du ma ko gëm mukk ndax Sidi dafa jógee lu mat 12e étage boo demee New York ñooy fomp immeuble yu mag yooyu ab société bu mag la buum yi ñu ko takk dagg mu wut si suuf Sidi nee na man bi ma wut see suuf lu mel ne am picc laa gis lu mel ne baaxoon mu di ma wër ànd ak man di ma wër ba ma yegg si suuf nee na ñu indi médecin boo xam ne am na 70 ans ci New York mu làkkante nee na li ñu làkk maa ngi koy dégg booba tàngooru jàpp na ma ñu ne kii de buñ ko demee buñ ko saytoo xam naa yërey biir bi yàqu na tàngoor bi la waaye day dee nee na ñu saytu ma xuriku rek defuma ko te keroog ñu toogoon ak sëñ Omar fii ci bunt bi am na ci ñoo xam ne nee nañ gis nañ sëñ Omar jekki-jekki ne bërit waaxu mu tàng dugg ci néeg ba yàgg mu génnaat daal ne ana Sidi Diagne wax leen ko mu moytu liggéeyu bi yëg
loolu mooy baatin da daan wax ne baatin ak bëti neen daa de wax ne baatin ak buti tayam du génn ci sagos nit baatin ñi koy feeñal sax dañuy sës doog koo feeñal buti tit bu génnee génnut ci sagos nit loolu sëñ Omar wax na ko ba tàyyi màggalug 2007 lu mu leen wax dañoo dugg ci néeg bi mën a adduna de dafa doy waar waaye man Omar de màggaluma damay bañ a yàq seenu màggal rek alxemes lañ ko màggal alxemes ja delsi di fajarug àjjuma mu génn àdduna te bi muy xam nga sëñ Omar dafa doon nit koo xam ne buñ ciy wax da ngay defe ne kii day tagg baayam wala day wax ci baayam waaye lu wér la soxna u busu mi wajuram keroog biñ ko indee ci armeel yi mu génn àdduna daanaka 1980 foofu ma 81 biñ ko tegee ci néegundikaay bi dem ñibbi war a xëy waajal ko jaaro bi mu takkoon dañ koo sàcc rocc ko ci loxoom diir biñ ko sàccee bi ko sëñ Omar di feeñal mi ngi toll ci daanaka ñaar fukki at ak juróom jëm fanweeri at sëñ Omar dafa am beneen rob bu mu ñëw 2004 maa ànd ak moom li may wax danaa ko fekk ndax fen dafa arab ñu toog nii sëñ Omar ferankulaay ma toog nii am ko traversé mu ne ko hey kaay waay ndongali mu ñëw mu ne ko jaaro bi nga takk de saa jaaro bu wajur wu jigéen mu ne ko aha kay bu ko weddi bi ma rombee rek la ma jaaro bi di sàbbaal mu ne ko diw de moo ma ko jaayoon te kooku faatu na da daan sang fii ci armée bi mu ne ko waaw koy indi jaaro sëñ bi loolu ku ko man ne ko bi ma rombee rek la ma jaaro bi di sàbbaal xoolal jaaro buñ jël 1980 ba 2004 nit ki romb la yor ko mu lay sàbbaal nga ne ko ñëwal jox ma jaaro bi lii saa jaaro bu wajur wu jigéen ndax dañ koo indi fanaanal ko fii bi ñu xëy fekk ñu rocc jaaro loolu sëñ bi meneen mbir kon sëñ Omar ñun ñim jur dañuy moytu sax di ci wax loolu sëñ Matar da koy wax sëñ Omar dafa demoon liggéey li yàlla ba am yàlla tegu ko ci aw sant moom tegu ko ci sant ki wajur de dafa dem xam ne dafa war a liggéeyal yàlla mu liggéeyal yàlla ba am nee na ma Basiiru baatub laa ilaha illa allahu dama koo sikkër juróom-ñaari milliards doog ko bàyyi 7 milliards laa ko sikkër doog ko bàyyi kon loolu sëñ bi gis nga nit dafa am bis nee na ma génnee ci xalwatu ju bees tax jëm si Kaolack jëm si Touba jógee Kaolack ñëw ci garage bi yéeg ci oto bi yeex a fees ñaari xale yu góor ñëw safoor bi na ma góor gi doo ñu may rek wàcc bu ñaar ñi yéegee mu fees ndax dañoo ànd te bëgguñoo tàqalikoo sëñ Omar nee na ma ne leen yàlla bu leen yàlla tàqale daal di wàcc yor sama saak dem toog ne ñu daal di yéeg nes tuuti nee na ay soxna yu ñëwoon Kaolack ngénte juróom benni jigéen jëm si Touba daal di yéeg ñoom it ci sat place bi ci topp kon benn place say des muy man ma ne ci kanam nee na daanaka dañoo jiit leen nee na bi ñu agsi ngaan ci juuti bi lañ fekk ñu faatu ñoom ñëpp bañ muur leen ay xobi garab nee na ma ne bu kenn gestu de daal na chauffeur bi bul taxaw départal bul taxaw yàlla bu leen yàlla tàqale nee na it toog naa fa Kaolack te li may wax biñ koy nettali ki nga xam ne moo ko defoon doomam toog na dafa am ku ñëw na ko sëñ Daam Samb yéen da ngeen di wax rek seen jumaa ji ngeen di wax Senghor dugg na fa te sumuwut ay dàllam te ab chrétien la sëñ Daam booba ab téyër la daan ne bërit jël siso bi bëgg koo lob bu waaji sëñ Omar ne nikk loxoom na ko sëñ Daam yaa ngi topp sa merde te sëñ Touba xeexul xeexluwut mën naa fajal boppam sëñ Daam di lox ba yegg suuf ca suba ga sëñ Omar daal di xëyaat ñëw marché Kaolack li may wax lu wér la ne ko sëñ Daam di démb xaw tuuti rek nga topp sa bakkan topp sa merte soo ko defoon musiba am nes tuuti rek sëñ Omar dégg ay yuuxu nit ñi yuuxu wuti tëli ko ndeke waaja waxoon loolu la ab labbe bu jëm mees ba dëpp daal di yam dóor ko ci tëli bi sëñ Omar nee na keroog laa njëkk a gis yuurum nit sëñ Daam Samb daal di fudd ne ko sëñ Omar ndeke kii bi ngay téye sama loxo démb faatu na kon sëñ Omar xaw ma ñu ko xamut waaye waa Kaolack bokkuñu nee na damaa ñëw ci Kaolack ci gaaram place daan fa ñëw léeg-léeg ma ñëw rek ñu wax ju xaw a ñàkk a teggin ci Serigne Touba nee na ma xool ki ko wax ba yàgg na ko yow de faatu nga nee na ñi ci gaaram place bi ne waaw Serigne nga nag jàmbaar nga lool xam nañ sa xalima ak yëpp de waaye moom mi nag Serigne la de na nga tey ci moom de mu ne waa baax na waaja daa dafay xëyee fekk soxnaas magam sum doon ca Kaffrine dëkk ba sax du Kaffrine da ngay wàcc Kaffrine ñu jël si la yóbbu la waaja daal di fay xëyee wuti Kaffrine
ba mu demee ñu takk ab sareet karsi ko Kaffrine ngir dugal ko ca sareet ba yóbbu ko ca dëkk ba soxnaas mag ji nekkoon ki mu doon ndeke fas wa dañ ko wulli te mokkut fas wa màmm góor ga waxoon loolu daal di surux acier bi nga xam ne moo jàpp ci ñaari pono yi moo toj bopp mu faatu ci saase sapeur pompier yu Kaffrine ñoo ko jël indi ko Kaolack yor carte d'identité bi di laaj tasanteeg sëñ Omar yamaat ca fekk góor gaa ngi ci biir sapeur pompier ci oto bi ambulance sëñ Omar na leen bu leen ma ko nëbb de kii démb la deewoon leen kii démb la deewoon kon dafa am loo xam ne nit ki su koy wax ci wajuram dana am sax ñu ca loru ndax duñ ko gëm waaye sëñ Omar mboolem ñim bokkal aw askan bokkam ñoom dëkk ci Touba nangul nañ ko cër bi mu am ci sëñ Touba am ko ci yàlla dafa am cër ci yàlla ba noppi amaat cër ci sëñ Touba ndax maa ngi seetlu ne amul benn taalibeem bu mas a am ak tudd ñu uuf xale ba jox ko taalibe ba raam ba ci noppi sëñ Omar ne ko tuddee ko sa bopp danaan ko waaw waaye bu nee tëf rek ne seexu naa Cheikh Ahmadou Bamba waaw kooku ne tuddee ko sa bopp mu tuddee ko sëñ Touba fii la wax ne man Omar de doon wàlliwu feneen ni di ma dégg doon aw wuyu te dëkk Touba ma ko gën a nee na doon alim ju xam lépp doon ab jaahil bu xamul dara te dëkk Touba ma ko gën a nee na doon mbokkum ñëpp jaxasoog ñëpp doon ab jàmbur te dëkk Touba ma ko gën a daal cay teg nag daal ne kon dee leen feeñal dëgg tey dox dëgg tey wax ci dëgg tey moytu tooñ te ku la tooñ nga jéggal ko daal cay teg ne Sëriñ Tuubaa nee na juróomi xaaf yi day bokkul ci sama yoon ñu ne ko yan juróomi xaaf mu ne xuloo xëccoo xeebaate xeex ak xastaate Sëriñ Tuubaa bu ko nasaraan bi xeebutoon fa Ndar la ñuy tàqalikoo mu dem ñu dem waaye xeebaatee waral ñu ànd ba Gabon mu ñibbisiwaat kon yooyu nañ koy moytu fa may daaneele nag mooy wax jëpp liñ fi wax muy ñaan geek màggal geek sëñ Omar dafa wax ne la dalee ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yegg si Sëriñ Tuubaa ak gaa yi baax yi fi jaar yëpp li ñu bind boo ko tegoon ci ab balaas peese ko weesuwut lu waay def boppam lu waay def boppam sëñ Omar masta feeñal wilaaya am na bis mu jóge fii ci këram gi jëm ci jàkka ji nag woo xam ne nam tollu jéggi na dayo mbooloo ko topp di daw di ñëw ku ñu wax alaaji seen doomi sëñ daam seen nee na maa ngi dawee ma nit fa tolloo buntu kër sëñ Kàbbu Fall man di kar si nag wi ngir nag wi agsi ci sama kaw te bàyyi sëñ Omar nee na may daw xel yu metti nag wi ñëw ba bëtam yi ñeent bëti sëñ Omar yi xool ko mu xool sëñ Omar nag wi ne tekk taxaw ba yàgg ngoon ko ginnaaw di daw xel yu metti sëñ Omar ne sàllaaw defuma ko dara de dama ko ëmbal lu dul aw yiw rek kon mënuma ëmbal safaan suñu borom di ko kon nañu yéenante jàmm te bëggante soppante mbubb moo natt ci sa yaram wii ba mu leeral la jékkul bu ko solal sa moroomum jullit bu ko solal sa mbokkum jullit daf maa waxoon ne ma Basiiru ko àndal mu def ci yow bu dee ngëneel mu def ci yow bu dee kees mu def ci yow daal ne ma moytul ñu lig bala laa lakk ndox boo xawut a lakk dafa ànd ak sawara ba mu wàllu ko jëkk waaye buñ leen tàqalee rek mu daal doonaan ndox li sëñ Omar ma ko waxoon kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax kii nag nga xam ne mooy ab xalifaam di sëñ Matar li may wax it yàllaa tax ma di ko wax lu fi sëñ Omar bawoon yéen ñi ay taalibeem xam ngeen li ma wax suuxat na ko suuxat ba mu jebbi ba mu meññ ba ñëpp mën koo jariñoo ndax fu mu ko bàyyi woon benn rek yóbbu na ko fa fukk da nga gis ci taalibe yi sax ku ci am jafe-jafe dana ko faj bu dee lu saayir di def dana ko faj te kenn du ko xam dama sàmba du xam ma demba du xam fii tey bëri na fi ñu jàng ba doon dara bañ doon a gudd dara da leen daan dimbali ci saayir di leen dimbali ci baatin ba tey ñu doon dara te biñ doonee daraat bañ ko doon a gudd la yemale képp du leen diis soxlaam du leen diis lenn lu muy diis yàlla la koy diis ndax sëñ Omar moom ak xawma ku mën a sédd rek waaye bàyyiwul ay doom kon ñun li ñu war mooy tege ci siraatul mustaqim te jub
tey moytu tooñ te ku ñu tooñ ñu jéggal ko te kuñ gis def ko ne suñ bopp tey jaamu yàlla gu wér ndax sëñ Omar li mu yor lépp jaamu yàlla képp ko ko may jaamu yàlla képp jaamu yàlla ko may de képp kum àndal ñetti yoon romb la ci buntu këram gi dugg ci jàkk ji génn bu ñëwee danaan la nañ tàqali koo yóbbu loolu def na ko ba tàyyi dafa jiite ca Kaolack ba weeru koor bi mat kilifa yam fa nekkaloon ca Kaolack ànd ak moom ñëw ci sëñ Abdou Khadir di ko sant ne ko sëñ Omar mii la ñuy sant si moo tax ñu andi ko ci sa kanam sëñ Abdou Khadir ne jànguma Omar de yéen laay jàng ndax fii la watee Mbor jànguma Omar de yéen laay jàng xanaa xamu leen ne Omar bu li xaamee ko murit bu am pas-pas te nekk ci ginnaaw mel na ne yaa ngi sama ginnaaw mas naa wax ne man ba ma amee fukki at ak juróom benn dëkk bu ma mas a dem bu ma fa fanaane bu ma xëyee ñu def ma imaam nee na it bu ma génnee àdduna it imaam laay doon li sëñ Omar wax na ko bu ma génnee àdduna it imaam laay doon te loolu xel nangu na ko am na bis mu ne bu ma faatoo de dina am lu ma àndal lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem àjjana mu faatu bañ war koo jullee teg ko ci néegundikaay bi sëñ Muntaxa yéex a ñëw Baara Busu mii di ab jarbaatam daal ne man de bi ma demee màkk umra ji màkk sëñ Aliou Mbàkke mi papillon bi waroon yonent bi dañ ko doon dindi di ko yeesal dañ ma cee mayoon aw laf xaaral ma indi ko teg ko sëñ Omar moo daw indi ko teg ko sëñ Omar xoolal lam noonu bu ma fi génnee àdduna dinaa am lu ma àndal lu bokk ci yonent bi daal ne du ma fa fekk kenn nit te kenn du ma fa fekk moo tax keroog bañ ko dencee ba génn keneen duggaatu ci armée li dañ koo tëj te it imaam la bi mu faatoo xool nga fañ ko yóbbu ca kanam am ndox fa tam ndoxo fa ku ñuy wax Cheikh Thiam bi sëñ Omar faatoo ba am ñeent fukki guddi la ne damaa génn ci sëñ Omar ma ñëw bàmmeelem fekk bàmmeel bi lépp doon ndox mu ferenkulaay ci diggu ndox mi pom yi di wadd mu ne ko Cheikh xanaa xamoo fii mooy ci àjjana yi gën a kawe moo tax bi ñu demee ba juróom benni at foofa ndox ma jekk-jekki rek gëndaloo ba kenn mënta yegg man sama xel dem na ca gént googee ku ñu wax Njaase Mbay fii la dëkk nee na sëñ Omar ku yéeme la ne ma nitu yàlla piir la ndax nee na bi muy génn àdduna maa gént juma jàkk ji muy jiite sax sorol bu mag sëñ Omar téy nu ci sorol bi ne bu dët di naaw mu koy xool di tudd yàlla ba sorol bi dugg ci asamaan si nee na keroog bi ma ñëwee ci fajar gi lañ ma tàgge sëñ Omar kooku góor yàlla la woon dafa am bis am ku ko nuyu fii ñëw ba jub ko daal di sëgg góor gu bejjaaw ba mënatoo gis kawar bu ñuul ci moom mu ñëw ba jub sëñ Omar daal di jël ak kaala laxas ko ci bopp bi waaxu ba ci sëñ Omar mu jox ko ko ne ko damay yeesal sama njébbal bi mu demee sëñ Omar daa ree daal ni ki bokk na ci jinne yi gën a mag ci dëkk bi daa ree rek ne kii bokk na ci jinne yi gën a mag ci dëkk xam loolu meneen mbir dafa am bis am ku ñëw ne ko Serigne Touba moo ma yónni ci yow defe ne bu ko waxee sëñ Omar dana tiit ba jox ko lim yor sëñ Omar xoolu ko sax ne ko lu mu wax mu ne ko sëñ Touba nee na sant na la gërëm na la sëñ Omar ne ko loolu la wax mu ne ko waa taxawal ma yónni waat la ci sëñ Touba boo demee ne ko Omar nee na yow lay guddil di la bëccëgal bu fekkee nag dafa taq ba mënoo jàkkaarloog moom wax ak moom ba ngay doxale beneen bindeef ci sa digganteeg moom nga wax ko mu dindi taq-taq yooyu ba nga mën a jàkkaarloog moom mu ne ko sëñ Tuubaa yónni wu ma ne dama yalwaan paasum jaare yow sëñ Tuubaa yónni wu ma dama yalwaan ba ma may ni ma wax la leen maa toog ci wetam mu ne bi mu tolloo ci wut yàlla dafa am benn bés mu naan gis sëñ Tuubaa dana mu toog ba ci ak gisatu sëñ Tuubaa maa ngi toog moom mu ngi toog nii tëdd nii maa ngi toog mu koy wax sax dafa jëm toog nee na bi mu gisatu sëñ Tuubaa mu gis mu jaaxal ko mu dem ci Baye Moussa Ka sëñ Moussa Ka keroog Baye Moussa Ka sax la ko tudde nee na ma dem ci Baye Moussa Ka ne ko man de damaa jaaxle damaa toll ci bi may wut yàlla di gis sëñ Tuubaa léegi mënatumaa gis sëñ Tuubaa nee na Baye Moussa Ka na ko ab chauffeur de bu dee jàngal emprunté oto bu demee ba man ko ndax day ànd ak chauffeur ba wala déet ndax chauffeur ba fa emprunté ba fa chauffeur ba toogoon day toog de xam nga te du soxlaati chauffeur ba mun na ko noonu nga mel maa ngi jéggalu ci kàddu yi. loolu it dooguma la ci sëñ Mor dafa am bis mu ne ma Basiiru làq naa turu yàlla
làq naa maxrifatu dem naa ci alxikamatu dem naa ci duwaawu kansul kunoosi min kunoosi lawliyaa yi kon amatul lu ma dese ci àdduna ne ma xam nga ci at yi ñu dëgmal yëpp lu may ñaana ngërëmal yàlla la rekk lay ñaan yooyu yëpp làq naa ko te ngërëmal yàlla moo dàq àjjana fan yooyu foo ko gisee kursam lay yor bu ma ko wax mu ne ma Basiru yooyu yëpp soxlaatu ko ngërëmal yàlla rek lay ñaan moo tax sëñ Matar ku yéeme la sëñ Matar ca Espagne la tëdd ba guddi gis Sëriñ Tuubaa ne nikk loxoom ne ko neel sa baay am na ngërëmul yàlla kooku it xam nga ne du ko ndaw moom du bëgg ko ko nettali sax mu daal di woo sëñ Omar ne ko man de damaa gént gis ko tedd ki mu ne nikk sama loxo ba mu dëgër ne ma sëñ Omar am na ngërëmul yàlla neel sa baay am naa ngërëmul yàlla xam nga loolu sëñ beneen mbir la ndax yooyu boo ko làqee yooyu rek boo ca yemoon mu doy sëkk waaye ngërëmul yàlla dafa dàq àjjana sëñ Matar bu fekkoon matiwut jataay bi sëñ Omar bala fee jógee sëñ Matar dem loolu moo ko wax ne ko defal naa la loo xam ne doo dem fu la góor di yilife lu wér la sëñ Matar ku ko gis bëgg ko Cerno Mansour Baro sëñ Matar daa yor otoom ñu weesonte nii rek te Mansour Baro dara la mu gis ko wàcce weer bi jox ko carte visite sëñ am sa da koo gis rek daal ne Moussa sa waajo ma gisoon indil ma ko am sa di kii mu diital mën a ko indil ma ko nee na keroog bi ma demee sëñ am sa mi jaali ba dafa xelli kaasu meew jox ma xelli kaasu café ma téye ñaar yëpp lam ko ne kay defal naa la fu la góor génn góor gu la yilif dootu am waaye nag moom moo jël loolu lépp jaay ko jëndee ko taali waaye sëñ Matar fu mu ne tëll boo ko xoolee doo ko ñemee yilif mukk ci àdduna loolu mbir la dafa am bis sëñ Muntaxa génn ko fos ko ci jumaa ji ajjum ñu sëgg mun sëñ Muntaxa da daan ñaan mu fàttee ñaan dem ñu ne ko ñaanal sëñ Muntaxa daan ñaan tey am na lu ngeen tëgg wax a wax ba fàtte naa ñaanal sëñ Muntaxa daal di ñaan ak ñaanal waaye jumaa ji yëpp ak mbooloo kon loolu beneen mbir la waaw mooy waxi sëñ Omar ja rek te it bu ko mës a dégg ci wax yëfi caaxaan waxal ba muy ne Kaolack daayira Saadixal Muridiin ba ni mu fi jógee dem ku mës a dégg ne dox na tànki caaxaan wala mu cay wax amul lu dul former ay daayira di defar xale yi Kaolack yi di leen teg siraatul mustaqim di ànd ak ñoom di indi seen addee ci sëñ Abdoulaye buñ fa jógee jaar ci sëñ Mor Mbaye si seen jaareen loolu moom ku gàtt loolu xam nga ne sëñ Matar loolu la doon def am na photo boobu ne sëñ Abdoulaye solu ci mbaxan nag kam jox loxo daa feeñul nag waaye sëñ Matar ni la loxo ba rek mooy feeñ photo yi dañ koy wecc loolu dong moo ko ñoroon leneen ñëw waaye Kaolack ni mu rëbee woon ak yëngu ba nga xam ne Kaolack moo gënoon a siiw Ndakaar même ku daan tukki bitim réew sax Kaolack ngay bëgg a jënd kër doo ko jënd Ndakaar Carrefour la woon booba lépp te yàlla booba may na ko muy liggéey ci marché Kaolack yàlla di ko dimbali muy am wërsëg mun a fa dann lépp xanaa moo ne sëñ Saliou Saw moo wax ci gémmiñam ne lu ma am ci sëñ Sambay naa ko sante sëñ Matar ndax sëñ Sambay sëñ Matar a ko indi Kaolack 1980 keroog ba muy dellu la ko sëñ Saliou Sow toppi loolu lu wér la leer na ñëpp kon kay sëñ Matar moom ba mu xàmmee rek la ne dann yoonu sëñ Touba di dox ci taalibe te di ko feeñal am na ñu mbokkaloon fii Matlaboul Fawzayni muy hôpital bi ñu doon tabax ci 6 milliards keroog bi yàlla dogalee hôpital bi noppi ba ñëw fii ci kër gi dañ ko baalu ak dañ ko ne sëñ Matar fii nga dëkk ndax ay seng lañ fekk mu tiim te 6 milliards jaar say loxo ñu ñëw fekk la nga dëkk ciy seng xam nga ne kay laaloo ci dërëm ñooñu dañ ko baalu ak sëñ bi nañ leen gori te jub gis nga mbir mi foofu la nekk da koo séexlu soxla wu ci ab dërëm moo njëkk a jëndal sëñ Omar ab oto booba R4 day doog a xew ku ñuy wax Mor Diop ca Kaolack di magi maam Jaara Diop moo ko jaay oto ba ñu dawalee ko Kaolack indi ko oto boobu ba mu ñëwee sëñ Omar duggaatu ci sax dana nañ ko delloo kon loolu meneen mbir la sëñ Matar dañuy ñaan yàlla yàggal ko fi te saxal ko fi te kàttanal ko te may ko ak wér dañoo toog ba yàgg mu ne jataay bi ma toog de yéene naa leen ko yéen ñëpp moo ne ko yàlla na yeex loolu nag sëñ bi meneen mbir la te man na maa waat ne bu sëñ Omar dellusiwaatoon ci àdduna giñ naa ko Seexu Xadim du sensé doxe waaw du sensé doxe mukk
waaye nag lépp lu mu defaloon sëñ Omar rek ñun dinañ ko defal ndax li tax ñu di ko defal da koo defaloon wajuram ba def jotee kon bu jotee ñu nit dinañ ko def bu def jotee rek dinañ ko defal kon ñun li ñuy ñaan mooy moom mu yàgg fi ca wér waaye ku waxal yàlla ba ci Badara Taal ak borom daaru Taal borom daaru dem na ba yàlla may ko wërsëg lool nee na buñ masaan dem daayira Saadixul Muridina buñ dëppee doon ñett wala ñeent ba mënuñoo war ci moto bi dañ koy laase Badara mooy puus moto bi ñu dox wuti kii kuñ puusee ba kenn dugg këram ñu puus ba keneen dugg këram ba mu des borom daaru ak Badara ñu doog a laase waat moto bi taal ko daaj sëñ bi loolu mooy ngor waaw sëñ Omar dañoo mos a toog mu ne ma Basiiru xanaa xamoo ne bu la yàlla ubbilee sa bunti àjjana yi mu leer la naññi rek ne sa àjjana taxaw na nga daal di dem da ngaa war ubbil nañ la leer na rek nga daw fa daal di génn àdduna bàyyi nee na loolu war la da ngaa war dana bu ëllëgee bu gaa yi doxee ma dox topp leen buñ defee picc ma naaw topp leen loolu la wax buñ doxee ma dox topp leen ñu ñukk ma ñukk topp leen ñu def picc ma naaw topp leen loolu nañ sëñ bi wax ju kawe la dafa am bis ñu jàkka ji ci kër sëñ Abdou Khadir ñu toj ko sëñ Omar jóge ci kanamu sëñ Abdou Khadir di cay jël bëgg a barkeelu du topp mu ne ko Omar toogal yow lii du sa liggéey xanaa xamoo Omar li jaasi man paaka mënu ko li paaka man jaasi mënu ko li ràbb man puso mënu ko li puso man ràbb du ko def lii la ko wax am na ñaari kilifa yu ko doon doomi bàjjale ci kanamu sëñ Abdou Khadir naan ko ah sëñ bi sëñ Omar léegi seex na barke bi xalima gi ñaaw na lool lu mu ñaan suñu borom def ko léegi kay barke bi sëñ Abdou Khadir sëgg ba yàgg ndax bëggutoon kuy kale sëñ Omar daal ne ko Omar ma tontu la nee leen damaa nekk ci li ma war li war ci man yomb na suñ borom daal ni bu leen ko kaleeti nag du ko ñuy kale mas naa toog ba yàgg mu ne ko Omar xanaa bu ne woon wàlli bu la neexee ne uude kon loolu meneen mbir la waaye nag la ko may lépp da koo jaayante jëndee ko ak taalibe bëggee ko waat Serigne Touba dafa am bis mu xëy sol ay yërey tergaal dindi yërey perkaal yi mu doon sol laa fam Baay Faal muy wàcc fii curi car takk ak der jaarale ko nii moom sëñ Omar daal di teg kuurug Baay Faal ci biti fi mu toog daal di yëy guro ba gémmiñ gi xonq waxut ak kenn def nii rek ku ñu wax Seex Lo ne ah man de Baay Omar tey ñëwewu ma Baay Omar tey melow Seex Rafal la mel xaw ma kañ la daan solo nii ba ngoon jot mu summi ku salaat ay yërëm yu weex te suba ga Seex Lo daal di ñëw rakki daal di koy laaj rakki Abdouloo na ko waa Baay Omar démb lu tax nga sol comme colug Baay Faal rek mu ne ko sàllaaw de dafa am ku génn àdduna ñu war koo ràmm te bala ma koo ràmm dañ na ma dangay meloo Seex Rafal moo tax ma doog ko ma mel noonu ba ràmm ko daal di dellu si waat kon maam Seex Rafal bokku ci Amady Diallo te kooku moo doon dinga Seex Ibra kon mbir mi leneen la waaw xëy na toog di wax ci sa baay da dul loo xam ne am na ñuy gëm am na ñuy dul gëm waaye li ñuy wax lépp dëgg la sëñ bii toog waajuram wu jigéen dafa taawlu nekk ci kër gu mag ndax surtout sëñ Abdou Karim Touré baayam dem na ba doon xalifa sëñ Abdou Karim Touré kii it baayam a njëkk a doon xalifa sëñ Abdou Karim muy sëñ Abdou Wahab sëñ Abdou Karim sëriñ Tuubaa nee na bu ma Jibril daan dikkee jëmmi Abdou Karim la may def yaayam ñëw na ko man de sama mbootu dañ koo sàcc kuppati ko mu ne ko waa ji ami bul ko sànni demal nga bootee ko da nga jaboot loolu bul ko sànni de demal bootee waat ko di nga jaboot te boo jabootee dana barkeel moo tax lim ne lu suñuy moroom di am rek am nañ lu ko faw lu wér la soxlaa luñ kenn dara sëñ Omar ci boppam moo demoon ba jubóog boromam ba lépp lu mu wax suñ borom da ko cay fekk dafa amoon ijaaba waaw dafa amoon ijaaba dafa am kilifa gu mag daf na ma sëñ Omar da mas naa te kooka kilifa gu mag la di borom sant bu mag dana ma sëñ Omar dañoo taxaw mu téye sama loxo di ma ñaanal ba yàgg mu ne ma diw ndax xam nga ne saa bu may ñaan bu ko suñ borom nangu du ma tënk loolu beneen mbir la kon nañ ñaan yàlla yokk ay leeram ñim fi bàyyi yàlla saxal leen fi te kàttunal leen te wéral leen te defal leen saxadatu daara yi ndax kat yëf yi ñun duñ ci dara lépp sëñ Omar daf ma masa nettali na ma Basiiru day
Sëriñ Tuubaa dafa mas a def ab àtte ci Kajoor ndax dafa am dof boo xam ne dafa song ndaw si ca àll ba ànd ak moom ñu indi ko ci kër gi kili Baye Xaalima Jaxate Kale daal na dof boobu da yoon jàpp Sëñ Tuubaa daal ne dof bi da yoon jàpp na ko te boobu Maam Mor Anta Sali ngi dund Baye Xaali daal ne ah man may moroomu Maam Mor Anta Sali di sa wajur ba noppi ñu tuddee ma Xaali ngir xam-xam nga ne dof bi yoon jàpp na ko mu ne waaw dof bi da yoon jàpp na ko ah Baye Xaali ne kon bu subaa nañ leen daje ci péncum Kajoor waaye nag na nga xam ne la Joor dana ñëw ci àtte ba de Sëñ Tuubaa ne ko waaw bisimilah ba suba rek ñu xëy ñépp daje ca àtte ba la Joor it ñëw na toog Maam Mor Anta Sali na ko ah ñi ngi dem ci àtte ba de Sëñ Tuubaa daal di jël fas woo war daal di wut si àtte bi moo tax li ñuy wax ne nañu moytu xeebaate góor gu ñuy wax ma sekk ndooy moo ne ma nga nële di ñëw de di nuroo ko pël Sëriñ Tuubaa nee na keroog laa njëkk